asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di am kontante di am mbégte bu baax di kaatu yéen incha allahu rabbi ci seen beneen tegtal ci seen beneen xeetu xam-xam ba tey ci seen chaîne bii di xam ne moom mooy seen tegtal tey nag incha allahu rabbi dañoo fas yéene indil leen benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu ubbeeku ci wàllu am-am ci wàllu yokkute ci wàllu réussite mu nekk nag saar woo xamante ni saaru alquran la saar wu gàtt la nag ci ay laaya waaye saar la woo xamante ni wu làmboo ay gëneel yu bare la muy inaa axtaynaakal kawsara comme ni ngeen ko gisee noonu ngeen koy bindee gannaaw bi ngeen ubbee fatiha ba pare ngeen bind ko muy ina axtaynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna saaniyaka huwal abtaru bi ngeen ko bindee 170 fois nga koy bind mais nag kañ lañ koy bind mooy yaa ngi koy bind waxtu wi nga xamante ni weer wi teru na bees ci semaine bu njëkk boobu rek ngay fexe nga bindulu ko muy nag weeru wolof lay doon bu ko defee nga bindulu ko 170 fois bu ko defee nga koy sangoo durant 14 jours yi njëkk yi ci weer bi mooy bés yi nga xamante ni mooy leer bés yi nga xam ne moom mooy leer ci biir weer wi boo seetloo dafay nekk ñaari xaaj bu njëkk bi mi ngi daggee ci premier jour ba ci 14e jour li ko daggee 15e jour ba muy dee ji loolu yëpp dafay nekk waxtu yoo xam ne dafay lëndëm mais nag yaa ngi koy sangoo ci waxtu yu leer yi mooy bu weer wi teroo rek nga koy bind incha allahu rabbi bu ko defee nga wut sa parfum am na parfum bu ñu tuddee kawsara nga boole ko ak moom ak sungufu timin ak war wasóor di ko sangoo durant jour yooyu incha allahu rabbi yàlla dina la ubbi ci weer woowu xewal gu yaatoo yaatu incha allah